sëñ baa ngi ñu dénk liggéeyal yàlla kaaba gi kat waxuñu ko mu taxaw Ibrahima ko taxawal te ab maçon la woon ba mu taxawee ba noppi nag la ñu doogul imam sëñ Abdou Mbacke ci fonk ko léegi ni juróom benn fukki junni la ñu jëkk def fii daara si pour laa teg ci juróomi junni booba kenn julleegul imam amagul jëwriñ la amal xaarte nga jëwriñ la am ba bi jumaa ji taxawee ba noppi la ñu mën a doog a kàbbar ci biir suñ baa ngi dégg ko loolu ba ñu fay kàbbarkat bi nag bàyyi ci taxawul jumaa ji du am dinu sant ci liggéey koor gi jàll dinu soññ ci liggéey Tabaski yi di ñëw mbooleem ku sant Faal kuy wuyoo Faal waaye am na sant am ngërëm di soññ ku bokk ci Cheikh Faal liggéey bii kër Cheikh Faal bii ak bisub tey bii aw ñëwal bi ci ak ndam loo xamante ni ku ci bokkul lenn doo nga teel ñu raw la ci lenn foo si ne la xasu ànd ak gaañi surtout wàllu suxurul fa kullu man baadara waxta shakari ilal uddaaw istara waxta kibari waaye wamanta daal rek resi xat faati mi na lakka wa amara aw xaata bi taw ba tina sogo def bari ilay faata min kamaani képp koo xamante ni xool nga la raw waaye nga la xasu fas yéene jublu ànd ak gaañaat gaa yi yóbbaale duñ la fi bàyyi kon nag la xasuwaat seen seet dama ngi sant seen am di xadi faali nga sant seen rakk yi ñu ànd ak ñëpp ñu sant sëñ bi ni waroon léegi di taalib suñu am di xadi ñan mu Cheikh moom doon daan daf faal ak ñëpp nag kër Cheikh Faal yi gën desu kon nag ñu ngi sant di gërëm kon sëñ Abdou daal moom ah sëñ bu xolam sedd la nee na mi ngi sant rek sëñ bi nee na am solo te xaw koo jaaxal nee na ñu tàmbali ba yàgg wa tey te lépp di ndam mu nee na mu toll ni te ñàkk ba ñu nee leen seen faru tëbe noonu te mën naa jàpp ni nee boobu nga njël benn pexe mu ne dañ teg ci bàcc si ne mën nañu ko ne ku fi teew rek moo tax ku fi teew ni ne mu nee bu déewul sax mooy gën yow waaw bu ñëwee mu ngoo sëñ bi nii waa dëkk seen faal ku fi teew rek ne kaay sëñ bi toogal sëñ bi présentation waaw ñaanal fan faal bàcc ci sëñ bi nga war a dégg sëñ Cheikh Gueye di wéy muy sëñ Cheikh Gueye ba léegi noonu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di jégalu nag sëñ bi dafa waxoon ne nañu waxaale ne liggéey bi ko sëñ Mountakha Mbacké jox ci récolte yi Touba yi ñu ko sekkasi ko moom lay fàttali ñëpp di ci woo ñëpp fukki fan ak juróom-ñett ci weer bi nee na ko ñëpp fanoo daa bëgg récolte yi nekk Touba yëpp ñu sekkasi ko ba mu set wecc ci weeru wolof fukki fan ak juróom-ñett ci weeru kori bi waaw weeru kori bi nii nii fukki fan yaa juróom-ñett gaaw la waaw na ko ñëpp dégg la ngeen def. dañuy ñaan bon